asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bokki jullit yi dellu si waat nañ insha allahu taala pour leeralaat lenn ci ay njuumte yi nga xam ni dañ koy seetlu léego rek ci julli. comme ni ñu ko doon waxee saa yu nekk rek mooy ñun yi ñuy jàpp sax ba indi ko mën naa am na yu ko gën a bari, su ko defee yi ñu jàpp suñu xel rek lañu mën a indi, waaye yeneen yi ci des insha allah mën nañ ko jot xëy na ci ay laaj ak yu mel noonu. du ñàkk nag liñ jotoon def démb ak barki démb daañ ci dellu si waat ci ab révision, ndax ginnaaw biñ ko defee am na ay yeneen laaj yu bari yuñ ci enregistré denc ko. démb ñu ngi yemoon ci rokoo, tey nag ñu war a dugg ci sujjóot insha allahu taala. kon dañuy dem directement ci bindub tey bi insha allah. nit ki su fekkee mi ngi woon ci julli, rokoo na ba siggi, sami allahu liman hamida rabbana wa lakal hamdu, buy dem ci sujjóot dafay tëb tëb rek wàcc. gis nga ko, am na ñoo xam ne nag bu ñuy sujjóot buñ defee nii dañuy wàcc jiital seen loxo, gis nga ko nii. léegi nag ñaar yëpp benn bu ci nekk daañu ko expliqué. maanaam ñi nga xam ni bu ñuy sujjóot dañuy def nii, jiital seeni wóom, doog a teg loxo, wàccee bopp bi. bu fekkee kiy jiital ay wóomam la, loolu ak kiy jiital ay loxoom boroom xam-xam yi ci seen bopp dañ cee am ak wuute. jiital say wóom doog a teg loxo, Shaafi'iyya yi ak Xanaabila yi ñoom ñëpp lii lañ wax. lenn ci ay borom xam-xam ku ci mel ne Ibnu Baaz, Ibnul Munzir, Ibnul Qayyim, Ibnu Usaymin, ñoom ñëpp lii lañ wax. da ngay jiital ay wóom doog a teg loxo indi bopp bi. bu dee ñiy jiital loxo nag kooku waa Malik ak riwaaya bu jëlee ci Ahmad ak ku ci mel ne que Albani, ñoom jiital loxo lañu wax. léegi nag kenn ku ci nekk nag am na lu mu firndewoo ci ay waxam. maanaam duñ ni kii dafa wuute ak kii nee na lii mooy lay def, kii nee na li lay def nga ne kon am naa jafe-jafe naa bàyyi bi ma jàppoon wala naa jàpp ba ne. benn bu ci nekk wér na, ndax bu dee ñële la dañu wax ni gis nañ ku jàngale ci saxaaba yonent bi, maanaam ci taabi'un yi, ku fekk Umar ibnul Xattaab di julli daal di jiital ay bëti woomam doog a teg loxoom. ñoom foofu lañ sukkandiku. ñële ñoom ñu ne taabi'in yi wax nañ ni fekk nañ foo Abdullah ibnu Umar di jullee jiital ay loxoom doog a teg ay woomam. kon nit ki su fekkoon dafa ñëw ni nii jiital ay bëti woomam, def nii sujjóot, def na bu baax, ndax ay borom xam-xam wax nañ ko, teg ko ci firnde yu wér, jëlee ko ci ay saxaaba. ki ñëw def nii moom it jiital ay loxoom, teg ay bëti woomam doog a wàccee, moom it teg na ko fu wér, ndax ay borom xam-xam wax nañ ko, jëlee ko ci ay firnde yu leer ci ay saxaaba. kon kenn bu mu am jafe-jafe naan bii moo baax bii baaxul, bii wér bii wér, ñaar yëpp a baax. benn bu ci nekk kenn ku nekk bi nga doon def baax na, bu ko bàyyi. léegi nag mu des ñu war a wàcc nit ci sujjóot bi. bismillah. kon sujjóot bi mi ngi nii, gis nga ko. léegi nag sujjóot bii nag dafa bari ay détails. jële nañ ci xadis Abi Humayd as-Saaidi bi muy jàngale yonent bi alayhi salaatu wasalaam li mu daan jullee, def ni bi mu agsee ba ci sujjóot def ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu sujjóotee daa jël ay tënqam teg ko ci weti mbaggam yi, wa wadaa kaffayhi xadwa minkibayhi, maanaam nii ay loxoom mu teg ko fi tolloog ay mbaggam, maanaam ay loxoom mu teg ko fi tolloog ay mbaggam. beneen saxaaba bu ñuy wax Waa'il ibnu Hujr, yàlla na ko yàlla gërëm, moom it bi muy jàngale jullit yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nee na bi yonent bi sujjootee daa jël kanamam
teg ko ci diggante ñaari tënkam maanaam nii gis nga ko maanaam ay loxoom nekk ci digg ñu séq xar kanam bi kon ki jël ay loxoom teg ko mu tolloog ay mbaggam ci sujjóot baax na ndax yonent bi def na ko ki ko teg mu tolloog ay noppam baax na ndax yonent bi def na ko alayhi salaatu wasalaam kon mi ngi nii gis nga ko baax na léegi nag kon wax naa fi tënk yi war a féete loxo yii gis nga ko fii fexeel ba bum tafu ci sa yaram maanaam nii baaxul nii baaxul dégg nga nii moo baax wala nii maanaam tënk yi moom bu mu laal ci yaram bi fii dara ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam mas naa jàngale même nii am na ñu koy def nii moom it baaxul gis nga ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam mas naa jàngale ci xadis mu ni i'tadilu fi sujud na ngeen yamoo ci sujud na ngeen yem maanaam yamoo bi mooy bu leen fa nekk di jut juuti ak di yëngatu lu bari waaye nag wala yabsut ahadukum imbisaatal kalbi nee na kenn bu jël ay tënkam lal ko comme ni ko ab kalbu di defee nee na nii baaxut mas naa wax ak beneen saxaaba bu ñuy wax Bara ibnu Azib mu ni ko fa ida sajadta fa daa kaffayka nee na ko tegal say tënk warfa mirfaqayka mu ni ko te nga yëkkati say kon tegal sa tënk te yëkkati sab loxo maanaam nii bu ko def waaye tegal bii yëkkati bii kon nii la bii mooy sujjóot bi nga xam ne moom mooy bi gën a wér te yonent bi jàngale ko alayhi salaatu wassalaam léegi nag ñu ñëw ci tànk yi fii léegi fii nan laa koy defee moom nii rek la mën a nekk nii rek la mën a nekk maanaam tànk yi dañ koy samp ñu samp ñaari tànk yëpp baaraam yi féete penku gis nga ko kon nii baaxul parce que baaraam yi féetetul penku dégg nga nii baaxul nii rek la baaraam yi samp féete penku lu tax ma wax ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam da doon jàngale benn bis ci xadis boo xam ne Buxaari ak Muslim ñoo ko solo mu ni umirtu an asjuda ala sab'ati a'zum nee na digal nañ ma may sujjóot ci juróom-ñaari yax kan moo ko digal du ay nit du ay jinne du ay seytaan du ay malaaka waaye yàlla moo ko digal mu sujjóotee juróom-ñaari yax mu ni wa ashaara bi jabhatihi ala anfihi mu junju jëwam bi ak bakkan maanaam mu def nii maanaam mu boole ko mu ni benn kon lii benn la nee na ak ñaari tënkam muy ñett benn ñaar ñett ak ñaari bëti woomam muy juróom ak ñaari peti baaraam yi gis nga ko muy juróom-ñaar lii juróom-ñaar yi faaw daa war a tege ci suuf maanaam benn ñaar jëbi ak bakkan bi benn la muy ñett bëti woom bi ak bëti woom bi muy juróom ak ñaar yi muy juróom-ñaar donc juróom-ñaar yi faaw daa war a tege ci suuf kon boo ni woon nii baaxut am na bu manqué boo nee nii baaxut am na bu manqué boo nee nii it baaxut am na bu manqué boo nee nii it baaxut am na bu manqué te sujjóot farata la waxoon naa la farata ci julli lu ca manqué rek mën naa yàq julli gi te sujjóot farata la donc juróom-ñaari faw nu tegu léegi kon diggante ñaari sujjóot masalan sujjóot naa ba pare nii daal di siggi nag toog nii lay toogee gis nga ko tànk bii dama koy lem maanaam bu ma sujjóotee ba pare war a siggi tànk bii dama koy lem daal di ciy toog bu ndey maanaam bu càmmoñ bi lay toog bu ndey joor bi ma samp ko nam nekkoon ci sujjóot bi baaraam yi féete penku gis nga ko baaraam yi féete penku kon nii lay toogee ci diggante ñaari sujjóot waaye am na beneen toog bu baax maanaam su ma defee nii sujjóot naa su ma neexoon ma def nii ma toog ci nii baax na de bu dee diggante ñaari sujjóot la ndax
mas nañ ko wax Ibnu Abbas ni ko waaw toogaay bii daal dafa mel ne que rafetul jëkkut Ibnu Abbas ni leen déet sunna la soo xam ne yonent bi sax daan na ko toogee ci diggante ñaari sujjóot kon nee na leen sunna la yonent bi daan na ko toogee ci diggante ñaari sujjóot kon diggante ñaari sujjóot la toogaay bi valable waaye bu dee beneen toogaay la valable ca waaye bii valable na ci kon mën ngaa def nii diggante ñaari sujjóot comme mën ngaa def nii ci diggante ñaari sujjóot ñaari yëpp baax na kon defe naa ne démonstration bi noonu la léegi nag lu ñu war a wax ci sujjóot dañu war a wax subhaana rabbiyal a'la subhaana rabbiyal a'la subhaana rabbiyal a'la moom it gën jaa néew ñetti yoon bu la neexee nga wax ko juróom-ñaar juróom-ñeent ba loo xam nga wax ko sujjóot nag ak rukoo wuute na rukoo yonent bi nee na màggal leen fa seen borom waaye sujjóot nag tey boo sujjóotoon nii ba nga wax subhaana rabbiyal a'la subhaana rabbiyal a'la subhaana rabbiyal a'la bu la neexee nga continuer di ñaan sa ay yitte ci adduna mbaa ci àllaaxira loolu mën a jariñ ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne woon na bu ngeen sujjóotee ci ngeen di gën a jege seen borom kon na ngeen fa góorgóorlu ci ñaan fa qimna an yustajaaba lakum ndax mën naa am yàlla nangul leen seen ñaan kon nit ki bu sujjóotee bu ko neex sax mën naa ñaan ay yitteem ci wàllu adduna mbaa ci wàllu àllaaxira après siggiwaat sujjóotaat defaat même chose siggiwaat daal di continuer kon daal sujjóot bi noonu la ci yi ma jàppoon ne ay njuumte la ak yu ñu war a leeral bu dee am na lu des incha allah du ñàkk dees na ko mën a jot ci yenn ay commentaire ak yooyu bu ko defee ñu enregistré ko bu ñu def révision bi boole waale ko ci incha allahu taala kon yàlla nañu yàlla boole defal jàmm fi dunya wa fi axira defal ko mboolem jullit wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.